يالله بالمصطفى زندي من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم bokk jullit yi ak fu jullit mën a nekk ku dégg laay jooju xam ne am na xew-xew bu rëy bu amati ci ndigalal sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des Mourides sëriñ Cheikh Jëmm Fall xalif général des Baye Fall sëriñ Ousseynou Ndiaye xasaayit moo ànd ak mbooloom ànd liggéeyal sëriñ Touba di leen yëgal 23e édition bis bi nga xamante ni moom lay amal muy sargal sëriñ Touba ak njukkeel maam Cheikh Ibrahima Fallam ñu koy amal ci teewaayu sëriñ Cerno Mbàkke Gelongal sëriñ Amdi Mbàkke Gelongal sëriñ Saalih Touré ak sëriñ Lamine Baara Mbàkke mbokk yi ñu ko tàkko Mbàkke sëriñ Mbàkke Medina sëriñ Murtada Mbàkke sëriñ Jiili Mbàkke di ko amal ci teewaayu sëriñ Daawda Mbàkke sëriñ Moustapha Mbàkke sëriñ Basiru Zubeyru Mbàkke waaye di ko amal ci teewaayu sëriñ Sam Mbàkke la Damba sëriñ Abdul Ahad Mbàkke sëriñ Moodu Mbàkke Kaba di ko amal ci teewaayu sëriñ Asan Kan Nasru di ko amal ci teewaayu sëriñ Xaadim Lo borom Gaydel waaye di ko amal ci teewaayu sëriñ Cheikh Gunda Fall sëriñ Moussa Fall sëriñ Cheikh Fall di ko amal ci teewaayu sëriñ Xaadim Fall sëriñ Moodu Ngom soxna Waalo Mbàkke di ko amal ci teewaayu soxna Maam Awa Mbàkke moom sëriñ Moodu Bousso Dieng di ko amal ci teewaayu soxna Maam Awa Mbàkke moom sëriñ Abdul Karim Mbàkke waaye di ko amal ci teewaayu soxna Nday Mbàkke Asta Dieye di ko amal ci teewaayu soxna Maam Bousso Mbàkke di ko amal ci teewaayu soxna Aysatu Saw waaye nag mbokk yi bis bi ñu ciy woo monsieur le président de la république muy monsieur Macky Sall waaye di ci woo monsieur Aly Ngouille Ndiaye di ministre de l'intérieur monsieur Mbaye Ndiaye ministre d'état waaye di ci woo ki nga xam ne mooy gouverneur de la région de Thiès woo ci préfet de la région de Thiès woo ci monsieur le maire de la ville Talla Sylla waaye woo ci fa tabarakallah Mor Talla Tine di ci woo maître Abdou Kane di avocat de la république di ci woo monsieur Souleymane Sy président cour d'appel bu Kaolack di ci woo Mariama Ndiaye di député à l'Assemblée nationale di ci woo monsieur Babacar Socé Ndiaye transitaire di ci woo Salih Faye di expert comptable bis bi nag parrain d'honneur yi mooy monsieur Pape Doumbouya bu Thiès Prestige Serigne Yoro Sidibé ak Cheikh Abdoulaye Fall Cheikh Bada Ndiaye Kéemtaan Serigne Mori Ndiaye Fawzaydi Serigne Leemu Ndiaye Sahibul Asrar Serigne Khadim Mar Tawfiq ak Serigne Bass Xéewal waaye yemuñu foofu marraine yi kan la soxna Matleen Diagne soxna Aji Matleen Mbay ak soxna Ummi Ndiaye Jonn ak mbooleem koo xamante ni daal soppe nga xarit nga am lanteeg Serigne Ousseynou ak mbooloo mi mu àndal ñi ngi lay woo ci bis boobu programme bi nag bu ñu xëyee dinañu jàngal Qur'an lim boo xam ni laa tu'addu wala tuhsa jaamoo ko yàlla def ko hëdiya Sayyidina Muhammad waaye ñaanal góor yàlla bu mag boobu di Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall waaye ñaanal réew mi fa tabarakallahu ak borom réew mi waaye duñ ci yem 14h bu ñu jullee ba noppi dellu ca kër ya nag xéewlu ca Cité Senghor incha allahu rabbi 17h ñu dellu si tàmbali liggéey bi amal ay xasaayit waaye bu ñu noppee fa tabarakallahu 21h ñu tàmbali liggéey bi fas yéene jàng xasaayit yi nga xamante ni moom la Serigne Touba wax ne qasidati faqat qasaidal kirami ñu fanaane ko ba bët set wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu نسير